auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñu ngi woon ci waxtaani sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba xaaj bu njëkk bi. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ñëw Xuru Mbàkke doon siyaare kenn ca xabru ya. ba muy dellu wotey tubaab yi bari lool ci biir tooli jàmbur yi, booba am nawet la. sëriñ bi woo leen wax ne nañu xayma li fi yàqu nu fay ko, ñooñee def ko àddiya. wér na loolu moo di gàttal. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Moor Sekk Rijaal radiyallahu taala anhu ne ko, ay bis gii may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. nee na ba mu njëkkee ñëw da ko fekk muy jàng di bind. mu ne ko, Moor, ndax xam nga lu ma tudd? mu ne cell. sëriñ bi ne ko, man Ahmadu laa tudd. nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko, Moor, ndax xam nga fu ma dëkk? mu ne cell. sëriñ bi ne ko, man jannatul firdawsi laa dëkk. nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko, jannatul firdawsi jooju ku dul yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka mënu faa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar la ko man. nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaan mu ne ko, Moor, Ahmadu mii di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. nekkaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko, Moor, ndax xam nga lu ma doon? mu ne cell. sëriñ bi ne ko, kitaabullaahi. te kitaabullaahi boobu yonent bu fi masa jaar dañu caa jukki jox la. Moor, ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. wér na lool. nee na la mu ko wax ca bis yooyee lépp du ko wax. su ko defee nettali bii moom doy na sëkk ci xamle sëriñ bi, wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na, wàccoo nanoog yéen, wax naa ngeen dégg, jëf ngeen gis, bind bàyyi fi. wér na lool. maa ala rasul illa al balaax, sadaqallaahu al-aziim. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dugal tànkam ci aw dàllam am lu mu daj, wax ne nañu ko seet bu dee si ndax bu ñu ko rey. ñooñe rey ko xooluñu si ndax la wala déet. wér na. lii nag am na nettali bu mu ndurool boobee moom ba ñu ko reyee jàppi ko ab unk te wax ne lépp looy bañ ñu teg la ko, bu ko nurulu wala sax mu wax lii ba noppi loolee door a xew, wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa romb sëriñ Xabiibu Mbàkke ak mbokkam ñuy nelaw. mu ne, kii ku mu ne ko, man la Xabiibu ak Mbàkke soxna Astu. sëriñ bi ne, ndax réer ngeen? mu ne ko, déedéet. sëriñ bi ne ko, séq na ma ak seen bàyyi kóllëre goo xam ne jombante naa ngeen di fanaan ci sama kër gi, du ngeen reer. daal di reylu ab gàtt ngir ñoom ñaar. wér na. sëriñ Mbàkke Kajoor mooy waajuram. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay nuyoon teeg ay naar, ku nekk naan sërif la. mu ne leen, képp ku ragal yàlla sërif la. wér na. in awliyaa'uhu illa almuttaquun, sadaqallaahu al-aziim. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu mas a yónni Mbàkke Kajoor ci ak guddi. mu ne ko, bañuma, waaye dama fee ñemewul. siw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na, bu ngeen bëggee xàmmee ñi nangu ndey, xool leen ñiy dugg ci sama buntu kër gi ak a génn. siw na. xar baaxi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, sëriñ bi léppam xar baax la, waaye fii dañuy indi yenn yi nga xam ne fees na ci nun. mas nañu indi dugub bi maam Cerno radiyallahu taala anhu ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu, di ko jàmbat itam aw maral. sëriñ bi wax ne nañu woo jàngkat yi ñu jàng Mawaahibun Naafi'. ba ñu tàmbale di jàng ba yegg ci naala jalaala naala jamaala mimman taala rabbi samaai, mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. mu yëkkati baaraamam jëme ko asamaan ne, rabbi samaai, sama soxla moo di ndox. mu tàmbalee taw ba ñu sàkku ci moom mu sewet. wér na lool. akramtani ikraama man maasha faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na, li may def ci nit ñu topp ko, bu ma ko defoon ci ak garab itam ñu nekk fa te duñu fa jóge, te loolu julli ñaari ràkka moo ma ko gën a jafe. wér na lool. yaquulu li kun fa yakunu xaaji minka bila heqadin wala taxaaji. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay jàpp sëriñ ma jëmb si la radiyallaahu taala anhu di ko defal ba mu yegsi ci raxas tànk yi ne ko ma jëmb xoolal tànk bi
ni mu tuutee te liy yëngu ci àdduna bi lépp moo koy yëngal xanaa xamoo ne ma jëmbu man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas ndax bu ëllëgee man rek maay mën a taxaw fa sunu borom ne ko loo ma sa digle def naa ko te mësumaa def loo tere yonent yi sax duñu ko man bu boobaa alayhimu salaatu wassalaam te bu boobaa képp ko aju ci man la saa borom di àtte looloo tax ma ne la ku ma yaakaar sa yaakaar du tas wér na azka salaamay karimin laa yuxayyibu man bii laa zarumtu li munjin jaabi zikraahu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas na wax sëriñ Mor Xabsa radiyallahu taala anhu man maa sañ lu kenn sañul booba daa gis kaamil bu tegee fi suuf xaw a mel ne lu ñu sàggane muy wax ci xelam kaamil bii fi mu tegee doy na waar lool di bi ko sëriñ bi waxee loolu muy waxaat ci am xelam lii gën a yéeme xalaat rek ñu di ko dégg sëriñ bi ne ko inna allaha laa yaxfa alayhi shay wér na lool wa huwa allahu fi samawati wa fi lardi yaclamu sirrakum wa jahrakum wa yaclamu ma taksibun bu nu xamee li ñuy xalaat xam na ko li ci des moo di sellal xalaat yi ak jëf yi ak waxi ngir jëmmam wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñemewuma bor dama am pay wér na lool lii sorewut ak li ñuy wax ne sëriñ Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu moo ko daan wax taalibe yi seen waa ji daa wutub añ ba noppi dóor leen a dajale wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbooleem ñi ma defar ku ci nekk senn saa laa jëf ci moom sama doom yi ku ci nekk jëf naa ci moom fukki weer ak ñaar wér na li waral loolu moo di ñi leen di topp day gën a bari te fu ñu jublu fa la nit ñi di jublu wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ak taalibe yi jaan ju rëy ñëw tiim ko di melastiku sëriñ bi yëkkati loxoom bu tedd ba jëmale ko ne ko ndegem téye nanu sunu lor ci yow na nga téye sa lor ci nun mu ne mes siw na am na ci taalibe yi koo xam ne jaan da daan ñëw këram waxtu yor yor di dàq ay goneem mu wax ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne ko bu dikkatee demal ba tolloog moom nga ne ko ahmadu nee na mësta tooñ boroomam mësta tooñ moroomam te bëggul ku koy tooñ ba mu ñëwaatee mu dem ba tolloog moom ne ko ahmadu nee na mu yëkkati boppam mel ne ku koy déglu mu wax ko loolee keroog la ko mujj gi wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay julli jaan ju rëy ñëw dugg ci biir mbubb mi mu wéy di julli ba mu sëlmalee taxañ ko dugg ak moom ca biir sëppil ko mu soppi ko doomi aadama mu ne ko lu doonoon say tànk mu ne ko képp ku ma masa dégg ñu naan moo di njiitul jamono danaa dikk natt ko ba xam dëgg la wala déet ci melo wii sëriñ bi ne ko loolu rek moo di say tànk mu ne ko waaw door a dem siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na da ngeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool sëy te ticc téere yi bari lool dëgg te ticc liggéey yi bari lool am te ticc siw na lii li tax mu bokk ci xar baaxi wax lu ñëwagul la wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa jox am naar ñetti junni ne ko benn junni bi maa ko joxeel ka am xol bu ko mën a joxe te amu ko beneen junni bi maa ko joxeel ka ko am beneen junni bi maa ko joxeel ka ko am te amul xol bu ko mën a joxe beneen junni bi man mi ko am te am xol bu ko mën a joxe maa la ko jox siw na nee nañu daa ñëw ci sëriñ alhaaji Malik Si rahimahullahu taala di sàkku ci moom ab junni mu ne ko fekkoo fi waaye fekkoo ko fi waaye fekk nga fi xol bu ko mën a joxe mu ñëw ci alhaaji Mahmoud al Kunti rahimahullahu taala diis ko mu ne ko am na fi waaye daa am soxla yu fi nekk boo xaja yeex bu door ñëw ci sëriñ bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa rëdd ñetti rëdd ne maaman ci jéeri ji fopp maaman ci géej gi fopp maaman ca bis pénc ba booba siiw na li day mel ne dañuy xamal boppam ak di sant yàlla tabaaraka wa taala zafirtu wa bil alaa'i inni muhaddisum bi kaw nii xadimal mustafa wa huwa yaxfazu sëriñ bi boroomam lay waxal fi nun moo tax léppam waxi sant la ku nekkul fa boroomam nag bu waxee lu mel nii ak ndam la wala alam am na taalibi boo xam ne ay mbokkam dañu ko sonal naa ko demal jàngi te bàyyi sëriñ bii ngay liggéeyal bi ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu déggee woo ko ne ko ndax mokkal nga tàmbalik suratul baqara mu ne ko waaw
sëriñ bi ne ko taril muy tari ba ci hudan lil muttaqin sëriñ bi ne ko hudan jooju mboolem alquran moom rekk lañu ciy sàkk te defal naa la ko ci sa liggéey bi siw na lëggeel ko moo di nekk ci li mu la digal lu koy jariñ ci gàttal wala alam sëriñ daam abdurahmaan loo radiallahu taala anhu mas naa indi gerte ci sëriñ tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu di ko ca ñaan loo def ko ci ñaari sagar sëriñ bi laaj ko lu tax nga teqale ko mu ne ko lii dama ko leb xëy na ci ñu daan leb la booba xëy na mu ne ko lii dama ko leb lii maa ko moom sëriñ bi ne ko lii nga leb du ma ci ñaan ndax man lu ma ñaan moo am barke te lii sunu borom bëggu ci barke wér na li ciy kéemaan moo di wuyu ak ñaanam ci lépp ak barkeelu léppam mel ni na bayit wi loolu lay leeral lam yabqa fi lxalqi siwa man yatlubu barakati wa qad ataani l matlabu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa sol alquran ku ñuy wax Moodu Faal radiyallahu taala anhu ci ñetti fan wér na am na nettali bu leeral lool melaw sol gi ñëw na insha allahu taala ci xaaji téere bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu daan bind dangay toll fu sori di dégg sabu xalima gi ba mu wóor la ne kéemaan la wér na lool xëy na mu doonoon lu sax wala mu daan doon léeg-léeg nee na itam buy bind aras day yëngu ak malaaka yi yépp booleeg di sàbbal ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaqi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay binduloo sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana radiallahu taala anhu am mbind fekk mu wànneen mbind ma yeex sëriñ bi woo ko laaj ko mbind ma mu xamal ko li ko dal sëriñ bi ne ko tegal sab loxo ci say bët te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur mu def ko wànneen nga dem sëriñ bi ne ko jugal bind ko yéen ma wér na lool hamdan li munzili dana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i li dañuy xamal ne yooyu yépp ay jëmm lañu yoo xam ne sunu borom moo leen di digal di leen tere moo tax li war a jiitu ci fajtal tawat moo di ñaan ki la ko teg te digal ko mu jëm ci yow mu wéral ko allahu alam am na ñaari soxna yu doon jàmmaarloo ci kër sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu boobu ñoo bokkoon benn néeg sëriñ bi ne leen ku ne war a def lii ba mu des yéen ñaar ndax seen ñaari kër yi àjjana ñoo dend ba ñu demee ba faatu itam noonu la seeni bàmmeel dende ci fii fi Tuubaa te teewul ñu sore ay faatu te ba ñu leen di denc itam xelum kenn demul ca loolee wér na loon sëriñ Xabibu moom radiallahu taala anhu fekke woon na lee ca njaareem ak ki mujj faatu ci ñoom ñaar ci Tuubaa akub dencam gis nañu sësi wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ko sëriñ Daara Xasan Njaay radiallahu taala anhu bala ngaa génn àdduna danga xam sabi njanaaw yi benn bis mu toog di jàpp dégg pitax muy wax ak moroomam ne ko fu nuy fanaan tey mu ne ko ca garab gee ñuy jànge alquran nes tuuti mu gis leen ñu naaw dal fi garab gi mu toogoon wér na lool li nuroon ak lii fa qaala axattu bi ma lam tuxit bihi wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin ila axiri sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu képp ku ko lëggéeyal jariñu santoon na itam sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhu ay lëggéey ci moom siw na mas nañoo laaj sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab muñkat akub santkat ku ci féete kaw wala ku ci gën mu ne muñkat boo gis ab santkat la inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax ci bis pénc ba wax ne bu boobaa ñépp sama bopp la ñuy wax ba mu des yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak moom sama xeet wi lay wax bu bis boobaa ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka dem aras ba sujjóodal sunu boroom ba mu ne ko siggil te dem ramm bu jugee aras jëm fa taxawaay ba danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu naafi antal karimu anal xadiimu dëhran udiimu fii ka sanaa'i bu boobaa dana ma yeesalal ram mam ma mayoon ca àdduna doota dem toog ca ker ga bàyyi ma fa sëriñ Masamba radiallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu waxee lii daa yëkkati loxoom ne bu boobaa loxo su tuut sii ku mu séddul danga yendoo diñe fanaane fande te kenn du ca man dara wér na li dañuy xamal ne ram lu am la sëriñ bi nee na wa habali xayrul wara shafaa fii man uhibbuhum wa hum jamaa ba tey lii danañu xamal ne sunu boroom bind na lépp ba noppi ndax lii amagul te nii lay amee insha allahu taala yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum
ba tey lii danañu xamal darajay sëriñ bi lool ndax foofee kenn du fa ñemee wax ku dul ku am ndigal laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu wa qaala sawaaba wallahu alam. am na ku ma sa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama ragal sawara ba mënumaa nelaw. sëriñ bi ne ko maa ngi yéemu ci jën wu nekk ci géej di ragal daay guy tàkk ca àll ba. siiw na. sëriñ bi nee na boole ragal ak yaakaar moo di ngën gi jikku. fal jamu bayna al xawfi war rajaa'i xayru sajaayaaka bilam tidaayi. sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ba muy door a ñëw Jurbel dana nañu ma wutal mbayaar te moo di ku xam àll. ba mu ñëwee di màggatum séeréer sëriñ bi tibb suuf ñaan ca jox ko ne ko foofi ma sa gis ab bàmmeel wala nga dégg ko fa na nga fa dem tibb ci suuf si def ca. ba mu ñëwaatee ne ko def naa ko sëriñ bi ne ko waaw ndax gëñ na maa dégg yuuxu wér na. lii leeral na loolu dundug barzaq kon mel na ne tuxu ak soppiku dund moo am waaye jëmm ji jeexul. wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asuun laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghitaa'ak. naka noonu nettali bi ni mu saxale mbugalum bàmmeel ni la saxale xéewalug bàmmeel. mel na ne foofee mooy dàqal jullit bi fii mu nekkoon ni mu ñëwee ci xadiis yi wallahu alam. am na bis saxaar gi di riir ba jàll. sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ndax loolu jàll ma ngay riir fa mu nekk. ñu ne ko waaw sëriñ bi ne man mi itam noonu bu ngeen ma noppee gis maa nga faneen di fa def lii may def. wér na lool. wax na lu bari ci ay mbindam ne moom du faatu. yuallimu alxayu alladi laysa yamuut alxalq anni abadan lastu amuut tursi an ilmawti baqaau llaahi abqaani allaahu li wajhi llaahi kafaani albaaqi almamaata sarmada wa bi baqaaiya yasurru ahmada wa shahida allahu tabaraka wa taala anna kaatiba haadihi alxuruf laa yamuutu abadan wa anna almawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaa'iqatu almawti maxaa tawajjuhahu ilayhi bi qadri azamati zaatihi wallahu ala ma naqulu wakil. su ko defee nit ñi di dund aka dee lii njëriñul xam loolu ci noonu moo di bañ a jëmale ci moom lenn lu muy sib tey taqoo lëggeel ko doonte gisuñu ko ci zaahir wallahu alam. am nañu masa toog di yéemu ci sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ak di wax kii lu mu doon. mu génn ne leen xaar leen ma ñëw wax leen may kan. dugg ca biir génnaat ne leen bis penc sorewul te bu nu fa yeggee da ngeen xam may kan. siw na. baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaaliqil baraaya aaya walaan yal abraaru fi uxraaya wan qaadali bilantiha qiraaya. sëriñ bi bokk na ci ay kéemaanam nettali gi muy nettali mbiri ëllëg wallahu aalam. am na ku mas a fekk sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ci ab barab te yëgluwul fekk ko mu nekk fanweeri jëmm ak seeni kanam gu nekk di jàng alquran. wér na. soppi ko ay jëmm yu bari wala mel nu la neex ci karaama yi la bokk. wa katashaqushin wa ilmi xaali shaqsin bi fikratin bila ishkaali. karaama day yéeme lool ba kawe am xel di feeñ ci nit kuy jaamu yàlla di ko sellal. am na yu feeñ mel ne dox ci kawum ndox. am na yu nëbbu mel ne taqoo lu baax. bokkul ak jagle ndax jagle moom nit yàlla yépp duñu ko am. karaama nag mën naa feeñ ci mboolem wàllu yi. sëriñ bi nag am na ay karaama ak i jagle. nee na yaxuudu xaadirun muridun aalim li yaqtisaasan laa yaraahu aalim. yafalu xaadirun muridun aalim liman yasha maa laa yaraahu aalim. baana lanaa jawaazu fi'lul mumkini wa tarki fi mu'til muraadi bikuni.